Let me know. Why don't you tell him you might be in the exit? Xana serigne bi rek ndax tay télévision am na mbékté gu mag ak banex nga sanni ci rek ñaari cadeau pour suñu mbokk yi nga xamni ñoo ñoo sétane kon ni len na len di sant ñu ñu fonk sen l'islam bu baax jey na xol façon fonk sen l'islam bu baax ci fonk sen l'islam bu baax ci seeni xol fonk sen tor sen la fonk sun te fonk sunna to rasulillahi sallallahu ta'ala alayhi wasallam fonk talib bu baax fonk talib bu baax waaw kay te yéemante dimbélante yéemante di dimbélante waaw Serigne bi ñaari laaj moy xamna gis na legui amna suñu ben xarit bo xam ni nek suñu wet yori souf te souf ci amna lo ci sanni te xam nga télévision mom bu doon sagom lepp lo xam ni amna yi dana ko xamal mbokk yi te yakarna lo ba tay barké la rek nga jëm ñuko xam ñaan gi dañ ko dañ ñaan nit bëgg mu ci barké rek ma tax ñaan ci souf ak sa